بلدار 100% بيين دلني بلدار زاوياه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال من أراد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه سيد السادات الفقهاء وخدة الأتقياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki internetu Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo am jéggal yal nañu ko yàlla boole defal. di nuyu di ziyaara ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi bàyyi xel li nga xam ne ni moom mooy Al Amine TV. ñu ngi leen di ziyaara bu baax, waaye nag bu ñuy door nuyoo bi comme nu ñu koy defee rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax al ulama warasatul anbiyaa yi, dañuy jiital kilifay diine yi nga xam ne nii fa tabaarakallah ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. di ci jiital nag sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala liggéey bi nga xam ne nii mooy liggéeyu maamam bi nga xam ne nii fa tabaarakallah moom la yore, yàlla na ko yàlla may mu yeggali ko ci barke alquranu karim. waaye di nuyu di ziyaara bu baax sunu wasila Serigne Moustapha Sy Al Amine, di ko ñaanal yàlla moom it mission bi nga xam ne ci la nekk yàlla na borom bi subhanahu wa ta'ala dëgëral ko ba mu sottal ko ci barke alquran. di ñaanal sunu mbokk murit yëpp itam ci li nga xam ne ni moom mooy màggal gi, yàlla na borom bi subhanahu wa ta'ala kattanal leen ba nu yeggali seen yéene ci barke alquranu karim. waaye du nuyu di ziyaara bu baax waa Njaasaan, di nuyu di ziyaara itam sunu waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall fi ci Dakar, di leen ziyaara macha allah, di leen jox seen wàccuwaay. di nuyu di ziyaara waa Kaolack fa tabaarakallah sunu xalif bi nga xam ne ni moo fa nekk, waaye nuyu ziyaara ba tey fii ci Ndakaaru xalif bi nga xam ne ni moom mooy waa kër Seydina Issa Laye, ñu leen di ziyaara bu baax a baax. nuyu ziyaara bu wér itam sunu waa kër maam waa kër Cheikh Aljuma Ba nekk fee ca Gétt Ardo, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. wàccane ba sekk kenn du leen fàtte, ak mbooleem foo xamante ne rek fa tabaarakallah waa Medina Gunaas, ak mbooleem foo xamante ne rek kilifa diine yaa nga fa, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. ndax fa tabaarakallah ñu ngi jot ñaan yi, yëg nañu ni yéen a ngi ñu ñaanal, yëg nañu itam fa tabaarakallah encouragement yi nga xam ne nii yéen a ngi koy def. kon yàlla na borom bi subhanahu wa ta'ala yàggal leen fi ci barke alquranu karim. waaye du nuyu di ziyaara itam ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jiite réew mi. tey nag ñëwati nañ ci seen jotaay comme nu nu ko baaxoo, ñëw ànd ak yéen yi nga xam ne nii yéenay soppe Al Amine TV, macha allah yéenay bàyyi xel émission bi. ñu ñëwati tey nag gannaaw ba ñu toogee ba xoolaat gis yi nga xam ne nii fa tabaarakallah mu ngi dox ci société bi, te ku ci nekk am ci part de responsabilité. ndax borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waskur fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, na nga ma fàttalil ndax fàttali dina mën a jullit jëriñ li nga xam ne nii moom mooy ab jullit. kon ku ci nekk am na ci part de responsabilité ngir nga fàttali, ndax njortu naa ni nit ñi dañoo xaw a fàtte rek, waaye yaakaar naa ni kenn réeratul, ndax fi mu toll nii ak dëkk bi ni mu demee yaakaar naa nit pour mu xam mettiwul. gannaaw loolu nag ñu gis ni léegi jeunesse bi, léegi àdduna bi, léegi fi nu toll nit ñi dañoo dem, surtout nag ñi nga xam ne ni moom mooy jeunesse bi, mooy dem ba nga xam ne ni kersa amatul seen biir. waaye kersa googu lépp mu ngi tàmbalee ci li nga xam ne ni moom mooy yar gi, ndax yar baasu yar li si jiitu mooy nit ki fa tabaarakallah il faut nga jëmbat li nga xam ne nii moom mooy kersa ci moom. kon tey suñu tem ak yéen dañ koy tënk ci jikko yi nga xam ne nii dafa yàqu, waaye tënk ko ci yar gi nga xam ne nii fa tabaarakallah ku ci nekk am nga ci part de responsabilité ngir ni xoolaat bu baax a baax, xalaat waaye itam waxtaan ba jéem a xool li nga xam ne nii moo yàqu lan moo ko def. ndax gis nañu léegi jeunesse bi li nga xam ne nii fa tabaarakallah moom la ñuy doxalee, lan moo ko waral? est-ce que parents yi ñoom ñoo def démission? est-ce que li nga xam ne nii fa tabaarakallah moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santoon ni noonu la ñu war a yaree sunu njaboot yi doon ko bàyyi, wala fan la problème bi nekk? ku ci nekk ñenn ñi ñu ngi toog seen biir kër di posé wu la question,
ñenn ñi ñu ngi ci seen biiri saal di poser question bi, ñenn itam fa tabaarakallaa ñu ngi toog ci jataay yi di laaj waa xale yi nga xam ne nii léegi ñoom ñoo mujj a juddu ba pare fa tabaarakallaahu gën a ñeme, ba pare nekk ñoo xamante ne nii dañoo sañ, ba pare nekk ñoo xamante ne nii kersa moom kenn waxaalewu ko seen digganteeg nit ñi. lan moo ko waral? il faut nag ñu taxaw seetlu bu baax a baax xam fan la ñu war a mën a teg li nga xam ne nii moom mooy sunu tànk, ndax kersa dafa nekk loo xamante ne nii lu fi amoon la. ndax sunu maam yi lu jiitu ku nekk xam na ni ñoom dañoo nekkoon ay nitu kersa. kersa nag buñ ko waxee ci waxin ak ci jëfin ak ci solin, ñetti parti yooyu yëpp dafay am. te bu fekkee dañuy xoolee ci côté yooyu yëpp ku nekk xam na ni yàqu-yàqu am na ci. ndax bu fekkee ci wax yi la, nit ki dina jàkkaarloo ak yow waxee noo xamante ne nii leer na la ni kii warul woon a waxee noonu. nit ki jëflante ak yow jëf joo xamante ne dalay leer ni kii amul kersa. nit solu romb la nga xam ni kii kersa mooy li nga xam ne nii fa tabaarakallaahu dafa jeex ci moom. te léegi point yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne ci jeunesse bi duñu war a mën a làmb ba daj la, ndax ku ci nekk rek bu fekkee xool nga rek di nga gisaat ni ñii kat am na loo xamante ne nii perte nañ ko, am na loo xamante ne ñàkk nañ ko. lan moo ko waral? ndax parents yi ci kër gi dañoo talatul li nga xam ne nii moom mooy njaboot gi. dëgg la am nañ ci part de responsabilité, ndax ku ne xam ne nii yar borom bi subhaanahu wa taala daf ko dénk li nga xam ne nii moom mooy say ñaari waajur. ku ci nekk am responsabilité boo xamante ne nii daf ko am pour jubbanti la ci sa àdduna, pour gunge la. loolu nag su fekkee benn ci yooyu dafa rate sa diggante ak ñoom, moom mooy waral yow xale bi lu ci baree bari danga koy manqué. waaye nag dinañ dem ba laajte ni sax est-ce que parents yi léegi mënati nañu retenir li nga xam ne nii moom mooy xale yi. ndax lan? ndax xale yi fi mu toll nii ki nga xam ne nii moom moo am 15 ans nekk ci école, ndax bu njëkk ba dañ daan gis nit balaa muy yor li nga xam ne nii moom mooy téléphone portable dafay am li nga xam ne nii moom mooy 20 ans jëm kaw. waaye léegi xaaratuñu loolu, parce que boo amee 13 ans wala 14 ans yaa ngi yor sa téléphone. te loolu itam bokk ci loo xamante ne nii dafay yàq li nga xam ne nii moom mooy yaru xale bi, ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg. ndax boobu internet ci boppam ba mu ñëwee la nit ñi gën a sañ léegi def loo xamante ne nii bu sa bët tegoo nga dar sa gemmen, waaye itam bu ko nopp déggee fa tabaarakallaahu nga dar sa gemmen. yooyu yëpp nag di ay mbir yoo xamante ni nit ku nekk am nga ci responsabilité pour xool ko. ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni alxayaa xayrun kulluhu, nee na kersa léppam yiw la, wala kersa yiw bépp fa tabaar léppam yiw la, te dafa am yiw moom kersa. kon nit ki war na fexe jëmbat ci boppam li nga xam ne nii moom mooy kersa. waaye kersa googu dañu ko ñàkk léegi. lan moo ko waral? parce que léegi da ngay gis xale yu jigéen ñi mujjee juddu gën a osé tatouer seen yaram yi, nekk ci TikTok yi. li lay waral ni léegi li lay war a wax ni léegi fi mu toll nii jikko yi dafa yàqu, mooy fexeel ba dem ci réseaux sociaux yi. naka la nit di xoolee xale bu ndaw boo xamante ne li nga am ci ay at bariwul, boo xamante ne ni xëy na yow xamoo dara ci àdduna, waaye nekk ci réseaux sociaux bi di saaga li nga xam ne nii moom mooy ay kilifay diine yoo xamante ne nii ba ñuy tabax lañuy tabax yow fekke woo ko. kon wane na ni est-ce que kooku itam duñu taxaw laaj ni est-ce que yaayam fekke na ko? waaye responsabilité bi mën na delluwaat ci parents yi, ndax ñoom ñoo jël téléphone bi jox ko. kon itam kooku noonu nga xam ne nii xale la toog ci internet bi, ci TikTok bi, wala ci yenn ci réseaux sociaux yi di saaga li nga xam ne nii moom mooy ab kilifa diine, di ko wax loo xamante ne nii fa tabaarakallaahu jaaduwul. y a un problème. war nañoo tiit bu baax a baax ci ñun sunu li nga xam ne nii moom mooy jeunesse bi, ndax dañoo yàqu. ndax am na ñoo xamante ni nit bu ko yëkkatee di ko wax ci nit fa tabaarakallah da ngay jàpp ni kii niteetul. ndax nit am na, waaye nit bu nite fa tabaarakallah moom moo tax nit ñi di wax. kon lu mot a bàyyi xel la ci jeunesse bi, ñu delloo si waat ci xel yi. waaye nag fi ñu toll nii dafa mel ni nag ñooñu noonu ñuy wax ñoom ñoo ëpp doole ci jamono ji. ndax ki nga xam ne nii xëy na dafa ubbi benn affaire di ci saaga nit ñi,
di ci wax lu bon sëriñ si di ci def loo xamante ne ni jaaduwul. bu fekkee jigéen dàq sol loo xamante ne nii fa tabaarakallaahu jaaduwul génne yaramam tatoué ko kooku mooy ëpp ay vie ci li nga xam ne nii moom mooy yow mi nga xam ne nii dangaa toog di wax ni kaay leen kat ma wax leen naka la ñuy jàngalee kaay leen ma wax leen naka ngay toppee sa borom déedéet dan la fay bàyyi dem topp li nga xam ne nii moom mooy ñooñu nga xam ne nii waxuñu lu baax defuñu lu baax. loolu ñëpp gis nañu ko te mu waroon a nekk loo xamante ne nag kiy wax lu baax yow boo taalee sa télé tombe koo xamante ne nii xëy na day wax ñun kat dañoo bëgg jeunesse bi def nii yàlla nee na nii da ngay gis sur le champ dañuy jappe télé bi dem ci li nga xam ne nii moom mooy beneen chaîne boo xamante ne dañ fay fekk loo xamante ne nii jaaduwul. te loolu itam mën naa wax ni nit ñi ñoo dem ba imposer jeunesse bi ne diine kat vendredi kese la ci lislaam am diine kat weeru koor kese la ci lislaam am. loolu nag bu demee ba ab jeunesse ñu mën leen a tënk ci ñett yi ndax gis ngeen Chine tabaarakallahu nañu doon avancé dafa am lu leen ko may mooy nekkoon ñoo xamante ne nii dañoo yaru nekk ñoo xamante ne nii dañoo gëm liggéey. waaye fii boo dellusee fii ci Sénégal di fi fekk jeunesse boo xamante ne nii tabaarakallahu duñu liggéey suñu xëyee dañuy yendoo grand place bu ngoon jotee ñoom daal dañu jël bal bi dem terrain loolu la ñu gëm. mooy que ni xëy nelaw ba 10 heures nga jóg surtout nag ci vacances yi nga xam ne nii fa tabaarakallah ci la ñu ne. am na koo xamante ne nii xëy na amoon nga pour dem journalier dem dugg ci li nga xam ne nii moom mooy di liggéey di dimbali say waajur wala préparer sa bopp ci li nga xam ne nii moom mooy ci ouverture yi ñu jëm nga bañ a indi benn charge say waajur waaye doo ko def da ngay topp grand place bi topp li nga xam ne nii moom mooy bal bi. bëgg vie boo xamante ne nii bu facile la ndax dina yomb ndax est-ce que loolu mun naa nekk ci àdduna nit koo xamante ne xëyoo gontoo dafa tabaarakallah bëgg nga lépp ñëw wër la loolu mënul nekk. ndax tey boo gisee xale yu jigéen ñi am na suñu bari ñoo xamante ne nii dundatuñu ak seen yaay yi dundatuñu ak li nga xam ne nii moom mooy seen papa yi ndax lan dañ leen di abandonné dem jëli ñoom it benn appartement boo xamante ne nii fa la ñuy nekkee fa di topp seen bànneexu bakkan te yow loolu ngay def war nga xalaat ni bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala dala ciy topp. waaye tey wa tabaarakallah boo ko waxee ñu ne la dëkk bi dafa yàqu dëkk bi dafa metti ndax metti waayu dëkk bi war naa pousser nit ki ngir mu def loo xamante ne nii borom bi subhaanahu wa taala gërëm ko est-ce que dagan na ndax il faut nga xam bu baax a baax lan nga am sa digganteeg sa borom. waaye itam nga xool bu baax a baax sa diggante ak li nga xam ne nii moom mooy nit ñi lan nga ci am. waaye su fekkee ni yow da nga yaakaar ne borom bi subhaanahu wa taala daf la bind nga ñëw ci àdduna lépp loo bëgg dafa war a yomb lépp loo bëgg rek dafa war a accessible ci yow kon doo mun a sonn. te boo seetee ñu ci bari des fois dañ la naan jeunesse bi ni mu yàqoo ni ñu ñemee léegi loo xamante ne nii lu jaaduwul la liñ ciy gis mooy que ni nit ki parents yi ñoo démissionné waaye itam nit ñi dañoo sonn dañoo xiif dañoo mar déedéet loolu du raison ndax nit ki wa tabaarakallahu ku ne xam na ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam boobu di Fatima mook Aliou toog nañu ay fan 3 fan yoo xamante ne ni cin tàkkul seen biir kër. yow nag nga nekk xale nga ni yow doo mën a muñ loolu ndax léegi gis ngeen jamono ji am na ay waajur yoo xamante ne nii duñu assureel seen doom yi ndekki duñu leen assureel añ kese lañu sekk ak ñoom reer bu jotee ku nekk ñu ne la demal. doom nag boo ko juree ba pare nga jallax ko li nga xam ne nii moom mooy mbedd ma fa tabaarakallahu doo ci mën a am li nga xam ne nii moom mooy daf la neex. su fekkee itam dañuy ñëwaat ci kersa ci li nga xam ne nii moom mooy waxin ndax ci lañu ne ba tey xale bi nga xam ne nii dafa am kersa est-ce que dina xool koo xamante ne nii daf ko tolloo ci ku niroog ku am at yi nga xam ne nii moom la waajuram mooy baayam am mu di ko saaga déedéet du ko def. ndax est-ce que day xool ki nga xam ne nii fa tabaarakallaahu magam la mu di ko ñàkk kersa du ko def ndax day xool ni kat fa tabaarakallaahu bu ma siggee xool kii kat li may gis mooy sama mag ji nga xam ne nii moom laa bàyyi kër ga wala kii kat mag mi su ma koy xool sama papa rek laay gis waaye gisuma keneen. nga xool jigéen nga gis ni kii kat may xool
dama cee gis ni kii kat sama yaay laay xool waaye fa tabaarakallah xooluma keneen. léegi nag ñàkk kersa googu mooy dañoo dem ba maasale ñëpp mooy ki nga xam ne nii sax yow sa mag la saa yoo ko gisee yaa ngi ko jéem a tooñ di ko wax ay baat yoo xamante ne ni jaaduwul ci diggante nit ak nit. moo tax nit ki daf koy war a bàyyi xel bu baax a baax. su fekkee itam ci jëfin yi la léegi lu ci bari la ndax nit ki day jëflante ak yow wala ci ñàkk kersa goo xamante ne nii yow ci sa bopp dangay laajte fan lañu ne. ndax ki nga xam ne nii ñëw na ci hôpital di faju sonn lool fekk fa ay médecin yow nga waroon a nekk koo xamante ne nii danga koy dalal. yow nga waroon a nekk koo xamante ne nii nit ki saa bu jaaxlee rek ci yow la war a ñëw ndax lan ndax li koy metti yow la ngaa war a nekk dalu kaayam. waaye da ngay dugg ci hôpitaux yi nga fekk nit ñoo xamante ne ñu feebar la des fois nga gis ci ndeysaan yenn ci ñi nga xam ne ni ay fajkat lañu dañuy ñàkk kersa ñooñu dañ leen di bundu xataal dañ leen di wax loo xamante ne ni fa tabaarakallaahu jaaduwul ci diggante nit ak koo xamante ne ni danga ko war a dindil jàngoroom. kon yooyu itam gis nañ ko ba ci oto yi sax des fois nga duggante ak nit ci oto nga gis chauffeur bi ni muy comporté woo ak ñi nga xam ne nii moom la yëpp wala sax yow client bi nga xam ne nii yaa dugg ci biir oto bi comportement bi ngay am ak li nga xam ne nii moom mooy chauffeur bi. loolu yëpp ci ñàkkinu kersa la ndax bu njëkk ba képp koo xamante ne mag yi dañoo tàmmoon di yaree ni ku tolloog sa baay rek danga koy jox sa cëru baay ku tolloog sa yaay danga koy jox sa cëru yaay ba nga xam ne nii loolu lañ daan jëmbat ci xale yi. baay diw lañ daan wax yaa demal ci sa ndey diw waaye léegi fa tabaarakallaahu dañ lay wax ni changer mots yi indi yeneen mots yoo xamante ne nii fa tabaarakallaahu yërmande gi waroon a dox suñu digganteeg mag yi du mën a nekk. waaye itam ba tey boo demee si li nga xam ne nii moom mooy ci colu gi foofu nag moom foofu la problème bi yëpp nekk. ndax lan ndax xale bu jigéen boo xamante ne nii yow mën nga wax ni dangaa bëgg kersa ndax bu nu fàtte ne islam dafa jàngale ni kersa bu fekkee téeméer la jigéen moom 90% yi góor 99% góor benn kese la ci am. waaye jamono ji toll mun nañoo wax ni góor ñi ñoom ñoo yor 99% jigéen ñi am benn dem am nañu ko. ndax ki nga xam ne nii sañ naa sol loo xamante ne nii sañu te sëgg bu dara woddee mu jol ko kooku xam nga ni moos kersa amu si. ndax sunu mag yu njëkk ya dan daan sol ay yére wodd ba mu baax fa tabaarakallaahu ba nga xam ni tey même bu benn sër yëkkatikoo sax beneen ngay gisaat waaye fa tabaarakallaahu doo gis seen yaram. waaye nag léegi du ñu def loolu dañuy sol loo xamante ne ku ci nekk mu àttana yëkkati ay cëram di ko wane. nga ni yow jigéen nga danga bëgg a jur koo xamante ne nii ku baax la te yow foo toll jër say ween tatoué ko di ko exposer li nga xam ne nii moom mooy nit ñi à chaque fois yaa ngi wane ni dangaa osé dangaa bokk toujours yaa ngi nekk ci mode bi. est-ce que xam nga ni am na ay wàllu yu yàlla borom subhanahu wa taala yi nga xam ne nii chaque guddi ñu ngi wër di laaj ban jigéen bu sell ban jigéen boo xamante ne nii muur na ay cëram ba tabaarakallah moo leen war a indi ci àdduna ndax munoo nekk jigéen foo toll nekk ci télévision di génne li nga xam ne nii moom mooy sa yaram nekk ci koñ foo tourné nit ñi di gis li nga xam ne nii moom moo waroon a nëbbu ci yow nga di ko génne. ana ban waliyu moo mën a dencu ci biir boobu munul nekk ndax Serigne Cheikh Al Maktoum yal na yàlla yokk ay leeram daan na wax gis nga tubaab lu mu saay saaye fa tabaarakallah dina fexe ba nëbb li nga xam ne nii moom mooy ay weenam ndax xam na ni lii kat dafa am keneen ko doomam la ko dencal moom moo ci war a nàmp. waaye ñun nag dañoo dëkkee li nga xam ne nii moom mooy roy dàq sol ay li nga xam ne nii ay njitlaay la woon ay kiwisaar yu gàtt nga mun ko sol nga ni dafa tàng moo tax nga koy doxantoo jël sa yaram bi yëpp exposé ko. léegi nag génne nañ ay yére yoo xamante ne sax fa tabaarakallah yow da nga koy gis nit ki sol ko da ngay laajte sax yow fan nga nekk est-ce que dëkk bii fa tabaarakallah fi nga nekk wala dangaa génn Sénégal dem ci yeneen dëkk yi ndax manqué ay valeur yoo xamante ne nii nit mënu la ko wax. ndax nit bu xesee solo loolu bënn làmminam bënn bakkanam di wane ni man kat damaa nekk au top kooku est-ce que mën nga ko arrêter. ndax kooku soo jéemee ci moom dara li mu lay njëkk a wax mooy ñàkkee la kersa est-ce que yow yaa ko jënd est-ce que yow yaa def nangam loolu la xale yi di wax. léegi nag yooyu nag dafay delluwaat ci li nga xam ne nii moom mooy responsabilité li nga xam ne nii moom mooy parents yi ndax moom sallallahu alayhi wa sallam du ñu dañ ci ay jàngaleem dafa wax ni man raa minkum munkara falyughayyirhu bi
yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa boo doxee ba gis loo xamante ne nii daf la naqari mu ne la nanga ko dindi ak sa loxo. lan mooy loolu mooy gis nga sa doom muy comporté woo noo xamante ne nii jaaduwul, muy waxee noo xamante ne jaaduwul, yëre ya muy sol te ngay naan jaaduwul waaye man mënuma ci dara pourtant sa xaalis la jar, wala sax bu jarul sa xaalis yow nag loolu mooy wane ni kon dangaa rate. ndax keroog ba mu ko njëkkee indi si këram war nga def ci li nga xam ne ni moom mooy Zakaria na mu defoon ak ki nga xam ne ni mooy Sayyidatuna Maryam. ndax keroog bi Sayyidatuna Maryam toogee ca néeg ba lekk yu wutee ñor ca jamonoom di ñëw di ko fekk si, moom ba mu ko fa fekk see daf ko wax ni yaa Maryam ana laki hada, yow Maryam fan nga jëlee lii, fan nga jëlee meññanteef yi nga xam ne nii ci jamono yi nga xam ne nii warta ñor fa la ñoree. mu ne ko lii kat borom bi subhanahu wa taala moom moo ma ko wërsëgal. kon kooku am na responsabilité pour wax ni xale yi kat kon laajoon naa leen. waaye bu fekkee sa doom dafay ñëw indi yëre bu bees te laajoo ko fan la jóge, indi li nga xam ne ni moom mooy dàll bu bees te laajoo ko fan la jóge, kon itam fa tabaarakallah mooy wane ni am na li nga xam ne nii moom mooy dañ na ci yow. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo gisee loo xamante ne lu ñaaw la, boo gisee loo xamante ne lu bon la, tabaarakallah na nga ko dindi fa bi sa loxo. boo demee nag ba foofu tëla nag boobaa nag nga jéem a def li nga xam ne nii moom la borom xam-xam yi def mooy wax fa bi lisaani yi nga wax sa làmmiñ daal di koy kaas, daal di koy wax ba ñëpp ñi nga xam ne nii waroon nañ ko jot. xëy na sa doom dollu na ci âge boo xamante ne nii bëggatoo koo dóor, xale bi mënatoo koo dóor, même boo ko bëggee sax yaa ngi sóor ay moroomam yi nga xam ne nekk nañ ci biir kër gi nga woo ko daal di koy yedd. loolu nag nit ku nekk war na cee war a mën a bàyyi xelam bu baax a baax, ndax jeunesse bi damay wax ni ñett yi dañu bëgg a tënkee li nga xam ne nii moom mooy seen àdduna, mooy musique, mooy danse ak li nga xam ne nii moom mooy série yi xew ci jamono ji. mbokk yi gis nga bu njëkk ba ay théâtre yu amoon solo moo amoon, théâtre yoo xamante ne ku ko seetaan danga ciy gis sa bopp. danga daan yàqam ci heure bi jot sax mardi nga dem toog ci télévision bi ngir lan, ngir xaar, ngir reetaan waaye ngir ñu jàngal. waaye léegi ay série yoo xamante ne nii fa tabaarakallah dalay mel ni yaa ngi novelas, wala sax la ngay fekk novelas lu ko raw ngay fekk ci suñu télévision yi. kon télévision yi itam fa tabaarakallah am nañ ci part de responsabilité. ndax lan, ndax est-ce que ñu ngi jéem pour wan nit ñi li nga xam ne nii moom mooy lu baax, est-ce que yar di nga xam ne nii moom la ñu bëgg a def ci xale yi ñoom itam fa tabaarakallah ñu ngi ci contribuer di ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. ndax xale lépp loo xamante ne nii fa tabaar daf koy faral di gis day yaakaar ni loolu mooy li nga xam ne nii moom mooy lu baax. moo tax nag xale à chaque fois danga war a won ko loo xamante ne nii moom mooy lu baax. waaye fi mu toll nii xale yi dañuy góorgóorlu sax ba yar ci biir kër gi, waaye fa tabaarakallaahu yaru ñu wëlbatiku téléphone yi ñëw, ñu wëlbatiku télé yi ñëw, ñu wëlbatiku mbedd mi indi li nga xam ne nii moom mooy participation moom. mbedd mi itam fa tabaarakallah ku ne xam ne ni mbedd nekkul bërëb boo xamante ne nii nit ki war na caa war a mun a fréquenter. na xam nga lu tax gis nga suñu benn waajur dafay wax ni lépp loo xamante ne rek dafa bon wala loo xamante ne kenn soxlaatu ko da ngay dégg ñu ne la jëlal nga dem sànni ji ca mbedd ma. kon mbedd nekkul loo xamante ne nit war na faa war a mën a jëlee dara, waaye itam dafay toog pour xam àdduna, waaye nekkul loo xamante ne nii milieu boo xamante ne nit war na caa war a mën a jëlee dara. beneen bi itam ci yar gi ba tey boo xoolee ci mag yi sax da ngay yaakaar ni itam am na mag yoo xamante ne nii fa tabaarakallah ñàkk éducation bu baax moo leen yóbbu ci situation yi nga xam ne moom la ñu nekk. bu fekkee dañuy dugg ci côté politique bi tey bari na ñoo xamante ne nii ndeysaan ay politiciens ñu ngi dëkk ak ay dëkkaale yoo xamante ne nii wallahi duñu añ duñu reer, ñu ngi nekk ak ay ñoo xamante ne nii dañoo feebar. ñooñu nga xam ne nii fa tabaarakallah ñu feebar lañu, yow nga am opportunité pour faj leen, yow nga am pour dimbali leen, waaye defoo ko. ndax lan, ndax yow kat lépp loo xamante ne nii yaa ngi koy def yaa ngi ci yaakaar nit ñi gërëm la. fekkoo daara joo xamante ne nii mu ngi bëggoon a daanu nga dimbali ko, fekkoo ab koo xamante ne dafa feebaroon nga dem yóbbu ko faj ko, fekkoo itam koo xamante ne ab kër boo xamante ne nii bëggoon nañu xiif wala xiif mu ngi leen doon bëgg a rey nga dimbali leen, waaye doo ko def. yow daal lépp looy def
fa tabaarakallah yaa ngi koy def ci li nga xam ne nii moom mooy ngistal te mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala comme ni mu ko waxee yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu ria annaas wala yuminu billahi wal yawmil axir borom bi subhaanahu wa taala wax na ni yéen ñi nga xam ne nii da ngeen naa gëm borom bi subhaanahu wa taala bu leen di def mukk bu leen di joxe seeni alal ngir lan ngir ngistal kon nit ki warta joxe alal ngir ngistal waaye warta joxe alal ngir lan ngir ñëpp wanewu ci man nii laa toll loolu nañ koy moytu bu baax a baax te bari na itam lu muy dal suñu politiciens yi ndax balaa ñu lay jox ñaari dërëm wala 50 000 ñu la mën a jox faaw ñu woo télé nanga mu ñëw ñu filmer la accompagner la wane la ba ci mënd mi nga xam ne nii fa tabaarakallah moom la askan wi di dund bari na ñoo xamante ne dem nañu seeti leen waaye ànd nañoo li nga xam ne nii moom mooy télévision boo xamante ne nii daf lay filmer te loolu itam àndul ci sutura àndul ci loo xamante ne nii borom bi subhaanahu wa taala bëgg na ko ndeysaan borom 14 septembre góor gi nga xam ne nii mooy borom 40 ans zéro faute ndeysaan dañ daan nettali ni moom maam Abdul Aziz Sy Ad-Dabakh ki nga xam ne nii ba mu ganee àdduna la ko Cheikh Seydil Hadji Malick teg ci kawam ne ko yow yaay Ad-Dabakh yi yow yaay ki nga xam ne nii yow yaay wulli xolu nit ñi ci li nga xam ne nii jikko yoo xamante ne fekk nga ci jikko yoo xamante ne du yu baax nga defaraat ko ba ñu nekk ñoo xamante ne ay xusnul xuluqi la wax nañu ni daan na joxe ndimbal waaye da daan bàyyi ba guddi ñëpp tëdd fa tabaarakallah mu yónnee ko ku yeewu rek danga koy daal di gis doo xam kan moo la ko jox wax nañu itam nit da daan ñëw ziyaare ji ko wax ko soxlaam mu yëkkati enveloppe ba nu ko jox la ko te du xool sax fa tabaarakallah lan moo ci nekk nettali nañu ndeysaan mu ne mus nañu fekk benn waay mu doon jël loo xamante ne ni ci poosam la nekkoon waaye keroog ba am ku ñëw nettali ko mu ne daf ma kaa gën a soxla kon nit noonu ngay mel da ngay bëgg li nga xam ne dimbali te borom bi subhaanahu wa taala rek moom moo tax waaye bu fekkee ni danga def te li nga xam ne nii mooy yàlla taxul li nga ci yar mooy yowmal xiyaam borom bi subhaanahu wa taala dana la woo ba nga ñëw ne la yow kat yaa maye woon fii ay kër yaa déplacé woon nit ñi ci ndox mi yow de ba nit ñi xiifee yaa leen jëndaloon li nga xam ne nii moom mooy ñu lekk waaye bu diw feebaree yaa ko doon faj waaye yow nag mu ngi nii sa paya ngi nii nga gis ko mu bari lool ba nga yaakaar ni yow daal fa tabaarakallahu texe nga mu ne nag waaye li nga bëggoon mooy fa tabaarakallahu nit ñi sant la nit ñi wax la ni la dangaa baax maanaam bi ngay def defoo ko li wajhillaahi taala moo tax li nga ci am pay mooy nit ñi nee nañ la dangaa baax yow kat dangaa war a mën a maye yow kat def nga nangam ak nangam moo tax loolu rek nga cay am moo tax nit ku nekk war na sóoraale loolu yëpp ci jikko yu yàqu yi la bokk ndax sunu mag yu njëkk ya dañ daan tàmmal xale bi ne ko musuñoo yónni xale ne ko kaay lebali ma déedéet mais dañ daan jël jox la nga dem maye ji mooy wane ni jàngal la ni yow kat danga war a maye waaye itam wala ñuy jëkkati nangam ne la demal nga fayali ma diw mooy que ni yow danga war a jàng ni danga war a fay bor waaye nag loolu yëpp tabaarakallahu léegi bàyyi nañ ko mag itam ñu ngi indi xale yi lu doy waar nekk ak xale ci biir kër saa boo soxlawee dara nga ni ko kaay lebalil ma sa nijaay diw sa nijaay boo xamante ne bokku leen dara waaye nijaay yaa ma neex la yaa ngi jàngal xale bi ne dafa war a dépendre à chaque fois ci nit te loolu nekkul li gën xale danga leen a war a dajale ci biir kër togg añ di leen dëjandoo ñuy lekk xam partage boobu nga xam ne moo nekk ci biir guddi jotee amoo xaalis jëndal fonde suukar ko teg leen ku ci nekk tibb kuddam mooy waral mahabba dugg seen biir mooy bëggante bu nu yeewoo bokk itam ndékkandoo mooy waral tabaarakallah cofeel goo xamante ne dina dugg sa biir njaboot waaye bu fekkee ku ci nekk yow yaay lijjanti sa bopp sunu mbàggee yërmande gan waroon a am ci yéen waajur yi dafay manqué ndax joxaatoo ko kon yooyu yëpp di ay jikko yoo xamante ne nit ku nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na bari na lu nit ki di def ci nit wala ci digganteem ak nit waaye yàlla taxul waaye nag man borom bi subhaanahu wa taala xam naa ko xul in tuxfu maa fi sudurikum aw tuxfuuhu ya'lamullaahu borom bi subhaanahu wa taala nee na li ngeen def di ko nëbb wala ngeen koy feeñal man borom bi subhaanahu wa taala xam naa ko kon ku ci nekk na ko bàyyiwaat xel bu baax a baax responsabilité la yow waajur bi nga xoolaat sa yaru doom yi jëmbataatal leen li nga xam ne nii moom mooy ab kersa loolu nag li nga ko mën a amee mooy que ni xale yi ngay gis il faut ñu delloo leen ci yarul islam il faut ñu teg leen ci li nga xam ne nii moom la
islam indil ñu ba nga xam ne nii ñun xale yi dinañ mën a tegu ci li nga xam ne nii moom mooy yoonu jëpp ndax ku ne xam ne ni l'islam ñëwul lu dul jubbanti ab xeet ndaxte ihdina siratal mustaqim moom mooy li nga xam ne nii moom mooy yoonu njub moom l'islam kon nag bu fekkee da nga yor sa doom nga bëgg mu tegu ci diine l'islam il faut nga xamal ko lan mooy l'islam il faut nga yóbbu ko ci daara yi ñu jàngal ko alquran bu nu noppee ba pare nag fa tabarakallahu nga dindiwaat ko mu yóbbu li nga xam ne nii moom mooy mu dem jàngi mbiru àdduna ndax li ñu waxoon rek Cheikh Seydil Hadji Malick la mu waxoon bañ koy wax ni Malick Fawad Wele lan moo tax nga jël sa doom ji di ko jox ñi nga xam ne nii moom mooy tubaab yi ñuy dem ànd ak moom guerre mu ne man Malick jiitu naa ci moom ba pare te def naa ci moom mbiru borom bi subhanahu wa taala moo tax nit sa doom da ngay jiitu ci moom jàngal ko diine jàngal ko alquranu karim jëmbat ci moom al xusnul xuluqi jikko yoo xamante ne nii fa tabarakallah yu baax la su boobaa nag fu mu mën a dem kenn du ko mën a soppi ndax day fekk yow jëmbat nga ci moom ba pare kon loolu nit ku nekk na nga ko bàyyi xel bu baax a baax ñun jeunes yi ñu xam ne ñun ñoo war a remplacer mag yi nga xam ne nii ñoo fi nekk bu ñu jël suñu àdduna bi def ko ci li nga xam ne nii moom mooy musique bu ñu jël suñu àdduna bi def ko ci li nga xam ne nii moom mooy fecc di wulu suñu ay awra di ko génnee fa tabaarakallaahu tey boo demee ba am say sët ñu toog teg la ci télé bi nga naan kii de man la kenn bëggu ko ndax nit am na âge bu muy am yow góor dootoo dabalaa dootoo sor di crus koros ndax doo ko nangu li nga yaakaar ni nag da nga koo dépassé fekk dépassé woo ko adduna bi moo la fi ba dem ànd ak say ñeneen moroom ñu ko tollool comme xam nga ni nag yàgg-yàgg da nga koy baax teel koo bàyyi nga dem jublu ci li nga xam ne nii moom mooy borom bi subhaanahu wa taala balaa muy wees yow ndaw mi itam nga xam ni gis nga sa zipp yu gàtt yi ngay sol yow ku jigéen ki di deg sa cheveux ba mu wàcc ba ci suuf say tànk dafa xees dafa leer sans tache nii bouton moo tax nga koy def mais jamono ngi ñëw doo ko sol ndax am na ay mère yoo xamante ne tey jii duñ ko def ndax lan est-ce que dañoo amatul nangam ak wala sangam déedéet jamono ji moo la fiy bàyyi dem wuti keneen aduna noonu la mel ñaanal ñëpp jàmm fa tabaarakallaahu amati mbégte ak kontaante jàkkaarloo ki yéen ñi nga xam ne ni yéen ñooy suñu ay internet Al Amine TV mbégte la ñuy am ak bànneex di def ak yéen li nga xam ne ni moom mooy suñu ay waxtaan saa bu waxtu yu jotee waaye nag fa tabaarakallaahu olof nee na su reer jeexul ñeex jeexul yàqle du wees fekk yéene yaa ngi fi xam naa dañuy tënk foofu rek fa tabaarakallah ba beneen yoon su ko defee ñu gën a ñëwaat fa tabaarakallah gën cee mën a waxtaan waa ngi noonu ngeen yeggali ko fa tabaarakallah ku ci nekk am nga ci sa point de vue ñu ngi koy xaar ci commentaire yi incha allahu rabbi su ko defee jaajëfal nañu ñëpp tey nag fa tabaarakallah ñu sant bu baax sunu tailleur bi di Ali Faye borom Saint Esprit Couture fa tabaarakallah ñu ñaanal ko itam bu baax a baax yàlla na ko yàlla barkeer foofu si li nga xam ne ni moom mooy campement ngi xaw waaye toujours nag sunu make-up la Salihat ca jam ñaajo fa tabaarakallahu mu ngi foofu di defar ay make-up yu baax a baax na ngeen gaaw dem seeti ko mu defaral leen ci yi nga xam ne ni yu am solo la ñu ziyaara bu baax a baax itam sunu ay waajur ñaanal leen yàlla yal na yàlla dëgëral seen taxawaay ndax tey lu ñu doon ñoom la fa tabaarakallah lu ñu mën itam ñoom ñoo tax ñu mun ko du ñu fàtte benn yoon ki nga xam ne nii moom mooy sunu sëriñ Abdoul Baaxi Gaye ñaanal ko yàlla itam yal na yàlla dëgëral ko ak mbokk yi nga xam ne nii ay soppe lañu ay mbokki deret lañu ay mbokki li nga xam ne ni moom mooy pas-pas lañu ñu ngi ziyaara ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax waaye di nuyu di ziyaara suñu caméraman boobu nga xam ne ni suñu doom bàyyi la fa tabaarakallah sonnul benn yoon di bëgg lu baax fa tabaarakallah di nu gunge mooy Ajjuma Saw ñaanal ko yàlla waaye di nuyu itam lu bare bare suñu DG moom tamit ñaanal ko yàlla li mu bëgg yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala may mu yeggali ko ci barke alquranu karim su ko defee nag ñu gën a góorgóorlu ñun jigéen ñi ndax dañoo war a nekk yaay dañoo war a nekk ay soxna yoo xamante ne ni ay saalihat lañu doon su boobaa nag dañoo war a am ay doom yoo xamante ne ni fu nu taxaw ci penc bi suñu nee dama ne ñëpp bàyyiwaat leen xel loolu nag li koy may jigéen mooy mu nekk koo xamante ne nii fa tabaarakallah dafay muur ay cëram fa tabaarakallah dafay fonk boppam ndax bu ñu fàtte ne benn yoon muuru farata la waaye du loo xamante ne nii chaque fois booy def borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ci yow kontaan nañu bëggati nañu fa tabaarakallah sant ñëpp gërëm ñëpp ñaanal leen yàlla ba beneen yoon incha allahu taala lu ci baax itam fa tabaarakallah ñu xam ne ci mbaaxu yàlla la ak ndimbalam lépp loo xamante ne wax nañ ko fi te xëy na nopp ya koy dégg na mu ko déggee neexewul ñu ngi leen koy jéggal bu baax a baax di ko jéggalu borom xam-xam yi nga xam ne ni
ni ñu ngi bàyyi xel li nga xam ne ni moom mooy émission bi ñaanal ñëpp jàmm wa axiru daawana alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh baldar 100% bi yéen def leen nii baldar zawiya